alhamdulillahi ma sant yàlla. màggal guddig laylatul xadar bokk na ci ndénkaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil na ko aw xeetam di guddi goo xam ne guddi goo am solo la wax ne nañ ko nattale ci fukki fan yu mujj ci weeru koor wi am gu mu am solo moom guddi googu tax na kenn ci njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim gi xelam ak xolam lépp mu joxoon ko guddi googu di laylatul xadar muy soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Khadim. soxna May doom la ci ku tedd gi Cheikhul Khadim ak soxna Xari Silla ñu gën ko xam ci soxna Xari Silla Daaru moom nag mi ngi feeñ jamono ci njaareem ci atum 1925 ku baax ki Cheikhul Khadim moo ko jox tur wii tuddee ko soxna Maymuna. ginnaaw ba moom nag xamul lu bari ci way juróomu góor wi di Cheikhul Khadim ndax sëriñ bi ci 1927 la fi jugee. Cheikh Mahamadul Moustapha moom moo féetewoo ak yaram waaye bi mu matee dal jàng Sëriñ Alassane Jaxate moo ko jàngal alxuraan ba foofu ci moom la mokkalee. ginnaaw ba Cheikh Mahamadul Fadal moom méngoo njàngum xam-xamam ba lépp lu ñu war a xam mu xam ko. ginnaaw ba nag lañ ko jébbal Cheikh Mahamadul Moustapha mu yar ko tarbiye ko jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy doomu baayam bii di Sëriñ Cheikh Awa Balla ibnu Maam Cerno borom Daarul Muxti. foofee nag fa la doon liggéeyee ab liggéey këram ba am fa njaboot gu barkeel lool. moom soxna Maymuna nag amul kenn koo xamante ni bokk na ak moom way juru jigéen wii di soxna Xari Silla. taxawaayam bu am solo ci guddi gu tedd gi di laylatul xadar tax na boo tuddee bis bi rek wala guddi gi sa xel faaw mu dem ci moom ndax yéene ku mu ci amoon ak taxawaay bu am solo lool ba tax na sax mu ràññeeku lool ay bërëb yoo xam ne da koo jël tuddee ko guddi gii di résidence laylatul xadar. tàmbalee woon ko ci jamono Cheikh Mahamadul Fadal ci ñaari ginaar ya mu tàmbalee woon joxoon ko ku baax ka Cheikh Mahamadul Fadal moom it mu dogloon ko ci ñaanal ko ci ñaan goog taas ka mooy feeñ ba jamono ji. soxna May nekkoon jullit dëgg-dëgg waaye nekkoon ab murit boo xam ne borom Tuubaa rek moo doonoon ab dàkkam moo doonoon tamit ak bëggam. loolee feeñ na ci ndénkaan yi nga xam ne moom la ko Cheikh Mahamadul Moustapha dénkoon ba mu koy jébbal ngir mu dem kër si Cheikh Awa Balla. ndénkaan yooyu nag moom ci boppam di soxna May daf ko defoon ay way ngir mokkal ko ngir di ko jàng ngir gën ko mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. kon ab jullit di murit dëgg-dëgg mu mooy soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Khadim yàlla na ko sunu borom fayal. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk da ngay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.